ba li def ana noko mën nit ku xey wacc nga nako buubal say bagage genn kër gi lool pour lan la gaan moy ñak bëggati amna yo xamne buñ la ko défé bul xaar sax ñu lay wax bala suma gaan nga ko tepi boy dama fuma la tek mais ji nga bo motu ana dina yak suma digënté ak yaw oh boy attends ana la bëggatul pour vous dire vrai tay nga dégguma ana nobatumako je ressens plus rien envers elle xétu ana bëggatumako noy boy ana baxul ci kër baxul ci all day wax lu ñaaw ana day sos ana day netali ana amul sutura bu nga dégg dégg man ana ma nekkon di soy ak mom limu doon dund ak mom man mako xam yeen xamoo len ko je ne veux plus rien de ana bayina ana boy xamna la dañu yag mag yow ni nga musa mel dipi xalé bo gisé lenen sa xel dootul nek ci dara fokk jappo ci lolu boy ana sey kat la boy teranga gi nga yor ana da ko fe xaar la la boy bi dang koy dawal ya salam nga jappal ko sey ak mom lolu moy deug ana mayuma gis nga mom esprit bobu surtout lolu muy wax da ko def ci yow yow lolu sax waroko gem parce que yow boy xam nga ne man boy man dama forger hein man dama liguey ba dé pour yex fi ma nek jigenté guma fi problème ana non sama gaan nga bala buguma ñuy am problème ay yow est ce que yow do bay ñew bi nga dem di liguey warate parce que yaay bëgg yak hein non boy yaay changer mais boy lepp rafet budé ñak nop ana wor la ci yeen na wor ba faw Anna la noba tul je l'aime plus et puis j'ai tourné la page ma ci lenen len de beug na nga xam ko bis bo gisse lenen tax nga japp ci mom luko gëna pur nga fay fek yalla baxna yalla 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 bay sa tol ku nek yaangi nekkal ci li nga wara nek rek li wara am yalla mo koy dogal mais man duma forcer kou mo nobul di nek ak mom ana dama ko nobatul c'est que dama sel heure bi ane bi xale duma la wax nga tegg ko tegg lenen da nga gis resultat ci kanam déjà man dama mbandé mono ko motto parce que boy ci bima nek mo meppal do la ay waxu ana taw djibu ana ana goudi ana becc ana nek bu mu la wowate wala bu la wowate muy xol sa jamm yar amu def pass mu ñaw la Je ne sais pas si tu es là. Tu me prends pour qui? Si tu es là, tu es là. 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 Tu es nga wara télé ñu xaar ma nga bayima fi may vaay vient comme c'est pas possible man sa jëkër la et puis sa liguey yu ñak fayda yi nga xamné amu lo ci sax 100000 francs yu mat tax talo sa jëkër talo sa kër talo sa bop lolu mo fi jeex parce que man sey bi mënuma ko comprendre est-ce que ya nga dëgg eh xamal wa bëgg hein nga tok gérer sa sey man duma sam morom légui sax man man sa yi ngay def ni man ça commence quoi à m'énerver quoi tu commences à me le mettre xam nu ñu def ñaar moy mëna am da ngay tok sa kër nga sey bu dé bëgg nga fi faran tay tok gérer sa kër gérer sa ménage gérer sa borom kër est ce que dëng ma wi ila nga dem sa yoon top sa liggéey man mënatuma di gérer li amalon suma tiabi andi
vacances ci loné gëj na la dégg naka activité ça va ah moi ça va ni rek ça va non pareil gëj na fofu de temps en temps là idem actuellement ma ngi Sénégal ah bon ok ciao à bientôt. Lay permettre ngay inspirer wu ay gis nga ya nga deg ni geej gi de yengo no yo baye mi wayo te da nga fit de isa yu mayo ni ngi andi ci mbedd mi di permanente am plus ni ngi ñew ni ci geej gi ni ngi diñu romb de gauche à droite bu ko waxe sa jabar nak loy wax e am na lu xew da yow te da nga fit wala ma lay décharger sa xamna na yeen bu dis la ci yow ah bien sûr. À part d'aujourd'hui, je suis là. Ay kiligam ak ay morsom bo le na len jox ko yabal ko keur bayam ñeena la loolu yaal dogal fassé na ko oh je merci musso ma wax luma nexé ni contane contane yow loolu la yow luma yegg ya ko xam sama xol baangi melni glace dama bekk ko mali ma namu ci yow li rek amay arranger pour mo def ko daf ma woor nak dama dem ba xamne dafa bari ay lu lay calé ci sama digënté ak yow bari sax 10 heures sax mënu mako def sa kër jugal nit bi da nga am soxna da nga am sangam té awma jamm fu ma nek man li met ci man yow ya ko mëna ma xam nga lay xassan ci yow ma ko yor da neex neex bi ngay yek ngeen ma ni ñu la bari bu ma yu ko way no yo do yu ko ay xam nga li ma la wax dara talu la bon bu lolu wesso dafa am luma gëna ñor ni la sayyatuma akh ana bayina ko taxul ma dekké ni quoi ñuy dund suma life ni dama ko bayyi pour gëna mëna libre pour gëna mëna firi pour def lima bëgg def lima bëgg def nak du dara lu dul yow takal dede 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 non yow tamit ñu fi réemi tollu fan lañuy wax jigen war la tak ngay mer dama bekk mu ko hat fi way non yow xam nga ne man yow la bëgg xala yaay fi taxaw je arrête waaw mo appel nañ ci wax dama bëgg ñu accélérer suñu mariage naxna taf taf kër ga déjà damay outi benen kër damay jaay kër bi outal la benen kër changer la benen décor parce que bëgguma fam daan doxé wala ci mbir yi mu daan gis karo yi muy dox nga ci dox parce que yow do mom té yow du yow sa lepp lu yes la wara bëggel ka sene no ara je t'en prie bo ñibé waxtaan la ñi nga wara waxtaan la nga woma nga informer ma muy yone ñi ma wara yone félo ko mu jeex wessu lolu mu nekk ci nañ ma xam nga pare na bu yagg li rek la doon xaar ci yow ba nga xamne li ma namu ci yow topato bi ma bëgg ci yow ak li ma sentir ci yow mu mën diko def
da xana fa mo meluma ni sama tey melum ni man ngay waxal ñakku topato rek ma japp yow suma la jappé ba baye assi bu leen bon interrogation neexna ma nga lay deglu waxtanal ak say kilifa ni nga wara waxal nga revenir ma yabal ni ma wara yabal mo felo ko on est d'accord Non, non. Avec géolocalisation, ils vont dorer quoi. Ah, c'est bien alors. Tu as une très jolie maison, hein? Merci. Inch'Allah. Merci, c'est gentil. Alors, tu choisis quoi? Le salon ou bien ma chambre? Le salon ou la chambre? Ah. La chambre ou le salon? Là, je choisis ta chambre. Alors, donc tu me suis. Très jolie chambre. Merci. Merci beaucoup, c'est gentil. Bon, mets-toi à l'aise. Tire comme un. Il n'y a pas le flâneur. Mon meilleur mot de toi avec lui. Après, je serai à toi. Je vais m'occuper de toi. Je suis venu à la maison.
légui nak gannaaw ba gusso woma gatché loma la taxone ñu repousser mariage bi yalla def nako indi nga ko ci jamm ak salam yalla na la jig mu doon lam lu sé duguy amin ah li dess nak mom dama bëgg la la wax nak ñu japp xew mi mur la nga da di sey gis nga boss ba bu ma sey sey ba sajj ay bobu bass yalla da nga bëgg xew eh ñu ñoon dem dubai di tuké ga ñew damay ragal bobu xew rek moy yeen senegal ken doot fi xewati ngeew ci apatu li nga di ben nga ni beut fi la def yi xew mi dal nango japp bala yag dara setan dafa bari doole ci dafa sew ñu japp ko takala mo la sey buguma sax nga dem waye nak jigen dara moy sey te jigen dekul fen ya li nga wax lepp deug la mais man len rek la lay ñaan c'est vrai que ma la joxone sama parole nela suma amé sama diplôme ba paré nga mour ma ma sey mais lén rek la lay ñaan même rek mo wuti liggéey su lolu wesso ñu wax ci waxu mariage waya la la lay def ni xamala la man duma sa morom gis nga dama wax ak sa bay nawlé ñu tak suñuy cadre fas ko ba mu dëgeur gis nga bañ may ñaan manan len dama bëgg ngeen may ko bamu def bamu am diplôme am ñi dañoo bañ ñi dañoo nangul ma top la ci sa bëgg bëgg nangul len liñu bëgg nangul la li nga bëgg kon nak do dem tay ba diplôme bi taxaw nga indi waat leneen dima koy tégal na ma ay liggéey buluma fonto man gors nga ak man gor la te man sama cadre bu xasse baraw jeexna duma koy delu ginaaw te li problème famille la bul tax ñu ne ma tass famille bi wala lu tass famille joge sama kër duma ko nangou lolou mom duma ko sax deg on a disconvient même pas buma wax lolou duma wax lolou han kay ya man li nga wax yépp wéddi wumako mais ya xol investissement bi nga def ci man yépp depuis bama nekké xalé ba légui xifuma maruma teyit ñewuma samay morom yalla def tay ma am samay diplôme dessul ludul liggéey ya man vie stable lay wër té xam nga ni yow man ci yow lay roy tay kër gi lu fi dé yow ya ko ray ñéwo sé benn morom ya ngi may topato yalla def na tay ma am samay diplôme li ci dess moy ma motali li ci dess ya sonu nga torop nak dama la bëgg jappalé ci kër gi lén rek la lay ñaan moy ko nga may ma ma wuti liggéey bis buma amé liggéey lendemain ba nga mur ma ma dem sey Demal nga dindi li acca